ziar bu baax baax di ko jox waayam di leen béggewaat di leen safawaat bu baax xam naa rek li des si ziar gi moom dañ koy dëxëñ rek ba après rek waaye déedéet sama yaay du ma ko fàtte ndax nee na ma tuba dee ma nuyu ci commencement émission bi bul bàyyi ba ci fin bi nga ma nuyu ndax ñu bari duñ seetaan fin bi kon dee ma nuyu ci commencement émission bi ndax ku taal rek yam ci yooyu yaa ngi may nuyu waaye yaay booy maa ngi lay nuyu sama xarit yi maa ngi lay nuyu di la jox sa waay bu baax yàlla suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi gën laa bàyyi njaboot gi nga gën a continuer yeggali sàmm gi ci barkeb Serigne Saliou Mbacké comme ni ñu leen ko waxee rek spécial réveil matinal wàccaayu màggal Touba ñu koy amal fii nga xamante ni moo di Touba Allemagne TV nekk ci studio bi nga xamante ni moo di Mame Cheikh Ibrahima Fall plateau bi yanji na comme ni ngeen ko gisee ma ànd ceeg ay ndaanaan macha allah xam naa rek comme ni naan rek les dames d'abord man moom règlement boobu dama koy tëb damay dem ci li nga xamante ni moo di sëñ bi sang bi moo koy nuyu ndax mooy kilifa ci plateau bi maa ngi koy nuyu sëñ Fallou maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di kontaan bu baax teew bi nga teew di tuub nag boobu ba tey yaa ngi fi toog di xaar jot gi xam nañ ne jot gi néew na loolu ndax fi mu ne nii moom yéen dañ leen di sollicité bu baax a baax waaye boobu ba tey yaa ngi toog di néganiku ma ngi la ciy santaat bu baax a baax a baax a baax bàyyi nga nuyoo téléspectateur yi lay seetaan rek. salaamaaleykum ñoo ngi ziare mbooloo ñu seetaan ñëpp fépp waaye mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi lay ziare ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm. soxna Roba ñoo ngi lay ziare bu baax a baax di jël nuyoo bi ak ziare bi di ko teg sa loxo nga jëriñu ko mbooleem personnel bi nekk ci télé bi ñëpp. di ziare suñu mbokku taalibe bi soxna Fatima moo koy ziare bu baax di am mbégte bu baax ànd ak yéen émission bi ñu waajal màggal gi. ndax fi mu ne moom lu waaye di wax rek na jëm ci màggal gi. ndax sëñ bi moo xew. kon ñoo ngi ziare ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan suñu kàddu fekk li ci jàmm. amiin sëñ Fallou sëñ bi moo xew waaw loolu moom sëñ bi moo mës a xew sa waaye da di safar bu yor safar bu ñëwee moom bés bi day gën a yokk da koy gën a téye bu baax comme niñ koy waxee soxna maam Fatou dem sama ndaanaan bi su ma la gisee sama xol bi ni muy seddee waaw dama laa bëgg loolu am na ñoom ñëpp ñu leen di leen ziar di teew doomu aadama yi ci bis bi ci weeru tedd yi nga xam ne dañ ko yaakaar di ñëw ndax mbégte yi ñuy àndal ak xéewal yi ñuy àndal macha allah ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ci bis ba jàmm ak salaam ñu taw ko fekkee ko waaye mën a daal mën di ko amiin suñu borom may ñu doo lay poos waaw ndax poos yi faaw mu am dara faaw poos yi am dara ndax màggal gi gën a mën a yànji gën a mën a taaru macha allah te dina noonu lay demee sax incha allah rabbi dinañ ko jekku màggal ko te niñ ko war a màggalee ji comme ni nga wax rek ndokkeelaat ñëpp rek ndax weer bi daal moom weeru mbégte la ni ko sëñ Mountakha di dundee yàlla na ko ñëpp dundee noonu ku la gis mbégte ci yow Mbàkke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ndax yàggam mooy sunu tawféex di ziar soxna Jeena Ba lii mu nee na ma man su ma demoon ba jàkkaarloog sëñ Mountakha dama koy ñaan li ma koy ñaan mooy Mbàkke damaa bëgg yow nga éternel ba suñuy sëtaat fekk ma bu ne maa waa loo bëgg yow ma ne ko Mbàkke man loolu laa bëgg nga éternel kon Mbàkke yow dañ lay ñaanal nga éternel ndax sa nekkin fii suñu njariñ la suñu tawféex la ñun ñëpp comme niñ leen ko annoncé rek wàccaayu jëm màggal gi te ko wax màggal gi da ngay waxtaane ki nga xam te ni moo di Cheikhul Khadim ak li nga xam te ni moo di màggal gi ndax moom màggalam dañ ci waxtaane kon sëñ Fallou xam naa yow rek dañ lay bàyyi rek ubbee rek benn xasida bu neex rek digal xol yi. waaw xasida bii ni ubbee moom la sëñ Mountakha digal mbokki taalibe yëpp ñu xëy di ko jàng suba ko yàlla dogal ñu def ko bànn nag ngir ñu ko mënta jàng tam di ko déglu kon loolu ñaan ñu gis ñu déglu yëkkati gi ñu ko def yàlla nañ ko jotale ci mboolem barab bi yëpp amiin bismillahi rahmani rahim man zanna xayra laahi yughni aw yadur fazaaka fi daarayni zoo kaddin wadur man zanna xayra laahi yughni aw yadur fazaaka fi daarayni zoo kaddin wadur man zanna xayra laahi yughni aw yadur fazaaka fi daarayni
ذو كد ودر الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان والسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان والسودان الدر والنفع من الجار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأخداع والأحباب الدر والنفع من الوهاب ليس من الأخداع والأحباب كفيت كل ضرر يا الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهوى بسر لا إله إلا الله يسر لي العنصر كما أهوى بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amiin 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 barke borom Tuubaa lépp li nga ci jàng li nga jàng yëpp nag yéene bi nga xam te ne moom la ci Sëriñ Muntaxa amal jullit yëpp yàlla na ko sunu borom mottali ba def lu kawe njortam ci ziar ñi nga xam te ne moo di sëñ Xaadim moom bayit bi da koo jëlee def ko nag docteur bi nee na ñetti suba ñetti ngoon moom noonu la ko jàppee moom su xëy suba jotee mu dugal bayit bi ne baa jël ngeen seen dose su ngoon jotee tàkkusaan mu dugalaat bayit bi ne baa jël ngeen seen dose maa ngi koy ziar bu baax sëñ Xaadim moo ay di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax soxna Fatima may waajalee màggal gi sama dugg ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci lim ci fi yëkkati lépp ndax suñu ndaxaa moom bu xoolee ba digal jullit ñi rek loolu mooy suñu njëriñ buñ ko jàppee jàpp suñu njëriñ buñ ko bàyyi suñu njëriñ te nag boobu ba léegi ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def suñu kéemtalaay kàttan yenn saa yi sax ñu weesu ñett yi jàll ba bëgg rek doo ko bàyyi léegi nag dafa am loo xam ne dañ ko war di waxtaane saa su ne muy naka ñuy waajalee màggal gi ndax buñ ne nit ñi sama classe gi moom xéewal gi lañ ciy jiital waaye nag am na leneen ak leneen loo xam ne war nañ koo boole ci wàccaayu màggal gi bu weesoo safar yi ñuy def safar yi moom niñ koy defee fii nii wax dëgg yàlla am na solo lool ndax dinañ fa jàng dinañ fa séddale ñam dinañ fa dundal sëriñ bi bu baax a baax waaye dañoo war di yaatalaat mbir yi bu baax ba ci bis bi ñu tal jàng xasida ñu tal jàng alxuraan ñu tal ñaan ndax bis bi lépp yaakaar naa lépp luñ ci war a def te boolewuñ ci wax suñuy aajo ndax ñu bëri sama classe dañuy dem ba Touba
dañuy fàttee sax jàng xasida ndax mën nañ koo bañ a tal mën nañoo bañ a am jotam léegi nag loolu yëpp nag dañ koo war di boole ci wàccaayu màggal gi ndax dafa am solo lool ñuy xéewlu di sant suñu borom di wax suñuy soxla ndax dëkk boobu mooy dëkk boo xam ne doo fa demee fàttee wax sa soxla rek damaa yaakaar ne soxla si daa ñoragul léegi nag dañoo bëgg ñu fàttali ñu nan la ñuy waajalee màggal sëñ bi lan ak lan moo aju ci màggal loo xam ne mënu caa mën a ñàkk. waaw màggal gi moom comme ni nga ko waxee sant yàlla bari na ay façon yu bari waaye comme li ngeen wax léegi bernde yi sëriñ bi daf koo digle woon ci li tàmbalee ci giléem ba ci ginaar bu ci waaye yéem dara waaye bu ci waaye xeet dara kon loolu dafa bokk ci màggal gi waaye tamit comme ni nga ko waxee yaakaar naa ni loolu gi suñu biir la jëm wala gi suñu jëmm la jëm cant da ngay cant ki sa yaram waaye sant ci sa ruux waaw sant gi ngay sante ci sa ruux nag mooy ngay jàng xasida ak alxuraan di jël yool boobu di ko yéene sëriñ bi loolu nag duñ ne dañuy nekk ba bisu màggal gi rek ñu def ko waaye bu weeru safar bi teroo nga xam ne noonu la jullit yëpp wala murit yëpp di àndandoo di def ay safara di waajal màggal gi noonu nga koy tàmbalee bés bu nekk nga jël xasida yoo xam ni wala sax boo mënta jàng xasaayit nga jël salaatu ala nabi wala dara ki turu yàlla xam ne lii da nga ko def muy sa sas boo xam ni donc koo fas yéene di waajal màggal gi ba keroog muy àgg ci bis soo àggee ci bis baat comme ni ñu ko waxee rek bañ a dem ci jumaa ji rek di comme ni ko ñenn mbokki jigéen defee di seen ruba noonu la koy defee waaye di wane sañ-sañ bi waaw nga xam ne bis bii day bis boo xam ne lépp lu nu am ci bis bii la bàyyi ko waaw ndax sëriñ bi muy dem di tukki ci géej gi bëggoon suñu jàmm rek moo tax waaw waaye amul benn martaba boo xam ni la doon yokkuwaat ci suñu borom lu taxoon muy dem waaye bëggoon bu dellusee mbooleem jullit yi ñëpp nekk ci jàmm nekk ci li suñu borom digle bis boobu bu amatee ba nu teew nañuy jàng alxuraan di fàttaliku sëriñ bi fépp fu nu koy waxtaane ñu teew fa di dundal suñu borom ndax mooy suñu defaru àdduna ak àllaaxira bis boo xam ne nag ku fa defaroo dootoo yàqu boo fa demee waroo sàggan bàyyi toog di lekk ak naan wala ngay tëdd rek ndax dañu naan màggal gi bu ñëwee sa poos da ko war a yëg waaye sa yaram tamit yëg ko nga bañ a dem toog bari na ñoo xam nag ni dem màggali rek daal di toog ne dañoo màggal si dal waaye war nga jàpp ci liggéey ba lépp loo xam ne am nga ko muy sa alal bul ne waa Touba rek laay fekk waaye loo mën a jënd yóbbaale ko demal jënd ko yóbbaale ko boo demee di nga def am yoolu màggali waaye nag am yoolu berne waaw ndax sëñ bi moom yaakaar naa ni kenn wërta nangu kenn ëppal la ci waaw fànn yooyu nag dafa doon ay fànn yoo xam ni kenn ku nekk war na caa góorgóorlu sa kéem taay kàttan waaw ndax sëñ Tuubaa bi muy dem demelut kii bàyyi kii ñëpp la demal waaw mbooleem kuy xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tukkeem gii li mu demoon lim ci jublu woon mooy bu demee ñëpp am jàmm dina lislaam yokkuwaat dëgëraat te loolu yaakaar naa ñëpp teg nañu seen bët waaw ndax lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatool xarra wa inni ahmadu dina ñëwuma fi di def lenn loo xam ni lu may sos la waaye lu may yeesal ci li nga xam ne mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon kon ñi nga xam ne ñoo féete ci moom di waa këram ndax moom ana murid laa wax ku nam ba jëm ci yàlla kon ñëpp ay murid la waaye ñi nga xam ne ñoo nasu ñëw jébbal ko seen bopp war nañu mbooleem li nga xam ni mooy sëriñ bi li mu nekkoon wala mu koy digle ci koo xam ni boo jaaree ci aw yoon wala ngay tuddoo sëriñ bi war ngaa doon koo xam ni fu nu la gis xam ni kat ci sëriñ bi la bokk ndax sëriñ bi moom yaakaar naa ni boo bokkee ci moom moo doon nekk sax ba ngay wax ñu door a xam ci moom nga ko waaye bu ñu la séenee si ab laat doon wax naan ab murid buñ ko séenee muy ñëw war nañoo xam ni kii ab murid la waaye ba agsi ba toog gën koo firndeel waaye tamit bu jëfee gën a firndeel loolu kon loolu war naa feeñ ci yëpp fànn ñi nga xam ni ñoo jóge fii di màggali te sax duñ ay murid bu ñu ñëwee gis maanaam dundal gi ñuy dundal sunna yonent bi ak jàng alxuraan ak xasaayit ñoo xam ne kan màggal gi du berne rek lekk ak naan waaye nag ak jaamu yàlla la waaw kon loolu ñu bàyyi ko xel xam ne noonu la ñu war a maajalee màggal gi ci mbooleem di julli di jàng alxuraan jàng xasaayit di ko waajal ndax day weer woo xam ne sëriñ bi ko fonkoon la sëriñ bi daa fonkoon bis bi ba saa yu masaana ñëw ni muy daan def ci weeru koor wala weeru gàmmu lay mel ci moom ñëpp dañuy xam mbégte mi mu àndal waaw te bu wootewul benn bis bu mu mas a woote ci kaw suuf loolu bis bii nañ ko santale si yàlla kon nag loolu daa war a doon suñu yitte doon suñu pas-pas ba mbooleem di ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi diglee ko noonu ñu fas yéene ko xeet ba xam yoon ñu góorgóorlu waaw
macha allah am na solo bu baax suñu fàllu ni kàddu yi nga xam te ne yëkkati nga ko jëmale ko ci wàccaay màggal gi comme ni ko Fatima waxee rek ñu sóoraale lu bari bàyyi ko xel muy maanaam li nga xam te ne mooy dem ba ca bërëbu defarukaay boo fa yàqoo rek dootoo defaroo fenn te Touba bërëbu defarukaay la dañ faa war a defaroo waaye waruñu faa yàqoo ñu bàyyi ci xel bu dem sama zane gi sañse solu nga fa nekkee ak sumeeku solu bu nekk nga bëgg ko snap solu nga bëgg ko nangam li ci gën a doy waar nag mooy dem ci li nga xamante ni moo di bërëb bu tedd ba dafa dugg ci xabru di jël sa téléphone jot googu nga ciy am rek mooy njëkk a doy waar ndax lu mel ni xabru sëñ mag boo fa duggee wala yenn xabru yi man jàpp naa ne war nga am beneen sensation beneen yëg-yëg boo xam te ne yëg-yëgu biir la booy am sa ruu di dund di nga tal leneen lu dul jël mbiru àdduna di ko ligi foofu boo fa duggee rek lépp luy àdduna daa war a denc ci yow ngay yëg li nga xamante ni moo di sëñ bi te sëñ bi ku koy dund dëgg doo dund àdduna ndax moom faale woon àdduna yëgul woon àdduna moom sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dong moo ko ñoroon kon bu ñu fa yegsee rek am na beneen yëg-yëg bu ñu war a am bu dul am jotu naan dañuy jël suñu téléphone di snap wala dañuy photo wala dañuy nangam yu bari yoo xam te ni ki nga xam te ni moo di sëñ Bass Abdou Khadre ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom it taxaw na ci bu baax soxna Fatima insisté na ci bu baax a baax pour war ma yooyu noonu ñu jox ko li nga xam te ni moo di bërëb di Touba waaye rawatina li nga xam te ni moo di jumaa ja di éviter yenn image yi génne yooyu noonu. dëgg la saa su nekk ñu ngi soññee duñu tàyyi ci di wax te soo tegee bépp kii boo xamante ne si war nañ koo jël muy ci jumaa ja muy ci dëkk ba bu yàggee nit ñi sax dañuy yaakaar ni ñii dañoo bon ñii dañoo soxor fekk demeewul noonu dafa metti jiite ak mbooloo ndax màggal gi ku ko xam ne ak mbooloo moo fay daje léegi nag bu fekkente ne dangaa bëgg ku nekk nga yemale ko nii nga war a def muy ci jumaa ji muy ci tali fépp day xaw a doy waar mais nit ñi dem ñoo war a dimbale ña fay nekk di liggéey yombalal leen seen liggéey ndax li nga wax sànq dugg ci jumaa ji ak xam jumaa ja Tuubaa nga xam ne màggal gi bu xasee ba tàmbalee ñëw xat na xat boo xamante ne kenn mënu la koo nettali boo fa duggee yow mi sax war ngaa tala jéem a féex tuuti ñaan gaaw génn ba may sa morom ndax mbooloo muy dugg di ñaan ku nekk tamit war ngaa bàyyi xel yow boo paree am na kuy ñëw mais nag faa bëgg a toog naafi la fa julli farata def fa lépp sinap fa vidéo fa loolu yëpp tamit day nekk loo xamante surtout jël temps ñaan gi am soxla am ñaan boo xamante ni dañ koy tënk rek conteneur lay tool nga bëgg koo jël jox ko ci sëñ bi yëpp dañ koy tënk rek buñ ko tënkee rek soobee yàlla sëñ bi xam na ba xam luñ ko waxul soobee yàlla buñ ko tënkee rek lépp moom mënuñu ko wax ci jumaa ja ndax soxna wut ba mi xam naa ne bu demee jumaa ja bëgg a wax bëgg a ñaan lépp moo koy yéene xam naa sëñ bi dina ma wuy ma soxna si mayam ñeneen ñi li nga indi daa bari yow de lañ nar a def jël temps bu bari boo xamante ni nii daal nañ góorgóorlu jàppale ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di liggéey ci wàllum féexal nit ñi seenub yoon wàllum dalal nit ñi ñu nekk màggal goo xamante ne si ku nekk di nga faj say soxla la la fa yóbbu da nga ko lijjanti bu soobee yàlla di nga lekk di nga xewlu di nga naan di nga nelaw di nga ñaan di nga jàng di nga fekk ay bërëb yu baax yu bëri yu fa nekk yoo xam ne foofa toog rek di nga fa jëlee yool woo xam ne macha allah léegi loolu yëpp nag moo gën a ëpp solo wala boo naree ziyaare ji jar na sax boo egsee ñu bëri fajar lañ fay egg fajar bi dina tane waaye xat-xat la woo yeeg yooyu yëpp ñu ko ci moytu bu baax a baax ndax day gën a yombalal ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji di gérer wàllum dugg bee génn bi te dañ la wax itam nga jàpp ne kii liggéey la nekk liggéeyam lay def ndax lii nii ni ñu fi toogee di ko waxtaanee ñooñu noonu lañ fay toogee di waxtaanee nan la ñuy programmer seen liggéey ku nekk da ngay programmer ni nga war a def ñu sas la lii ku nekk nag lañ la sas da ngay góorgóorlu ba da nga koy def doo ci xool ku la mere léegi bu ko defee ñun ñii dem ñu góorgóorlu rek dimbali leen ci wàllu woowu bu loolu weesoo nag dañuy daal di jublu ci ñi nga xamante ne dañuy dem ci jumaa ja di dugal seeni kawas wala ñuy dem ci biir barab yi di dugal seeni kawas yi xew léegi dëgg la taaru na loolu waaye nañ xam ne barab bañ jëm soxlawul kawas ni ñàkk a soxlawee dàll noonu la ñàkk soxlawee kawas bu ñu demee ba nga xam ne sëñ Saliou mi bu dugg nekkee ci oto bi di jàll ci jumaa ji day simmi dàllam xam nga lu nekk sax tolluwaay la ndax tolluwaay woowu ñun tollaguñ fa waaye war nañoo góorgóorlu ba lu mu gàtt li wër jumaa ja bu ñu fa doxee dàll bu ñu fa doxee kawas itam ndax kawas day romb sobe day yël sobe day yóbbaale ndax ku mel ni man boo ko solee doo bëgg a solaat beneen daal da ngay jógee sa dal sol ko moom kase sol ko di dox di dem li ngay romb yëpp yaa ngi romb yooyu yëpp sobe booy yaa ngi xëy na yaa ngi jàpp ne yaa ngi def lu baax waaye yaa ngi yàq loo xam ne mënoo koo defar ndax kawas boo ko soloo daal yow moom lu ne mën na laa topp te mbeddu màggal
mbedd yi lu ne mën nañ ko faa def tamit ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw màggal si mais ci mbedd mi la ñuy dal léegi nag ki dal ci mbedd mi xam nga lu li muy def mën na ko defee ci mbedd mi muy jaaykat yeeg yooyu. waaw léegi nag nañ ñu dimbale ci loolu su ma gisee ku sol kawas dugg ci jumaa ji sama xol bi day jeex tàkk mais du ma si mën dara ndax damay xam ne rek kii li muy def nii xëy na da koo xamul wala boog daa topp bakkanam nañu wàññi sol kawas gi ñuy sol kawas ci jumaa ji metti na ma loolu yàlla kàddu bi dégg ko waaw sëñ Fall. waram ma li nga xam ni moom la Touba war a am rawatina jumaa ji boo xamoon sëriñ bi fi ko Touba tolloon war ma jooju da nga koy bàyyi xel comme li nga wax léegi ni sëriñ Saliou bu masaana dugg ba romb jumaa ji di suñu daal ci biir oto bi ñoom nag mënuñu leen a mel ni ñoom waaye nag roy leen li sëñ Abdoulaye doon wax naan doon sëñ Touba moom faat na waaye nag roy ko dana jëfewu ci waaw sëñ Touba bu mag ñi buñ masaana bu sëñ bi masaana nekk ci àll buñ bëggee mu ngi dañuy ñëw ba tolloo fi mu nekk rek mu mel ni ku defar aw sàtte naan jëmale ko la jigéen Touba waaye dégg naa bu ko sëñ bi déggee day ànd ak mbégte ba ànd day wàcc ngir bëggoon Touba te Touba dafa doonoon dëkk boo xam ni wàllu yàlla wu ne laajoon na ko ngir bëgg koo moom waaye buñ la wanee natt yi pour nga jot ko natt yi nga xam ni moom la nga war a jaar da ngay ciy daal di génnal waaw sëriñ bi moom ñëw jël natt yooyu waaw kon foofu ko sëriñ bi foofu ko Touba toll képp ku fay dem war ngaa mel ni kuy dem màkk ndax sëñ Moussa Ka dane képp ku màggali bi su tukkeem ba jihaar nga aj nga nga am nga yool bi waaw képp koo xam ne dem kon koo xam ni war ngaa jóg bay dem Touba jàppal ni dangaa war a dem di siyaare gi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ Touba mi ñuy fekki liggéeyal bi mu liggéeyal yonante bi moo waral ak fi mu teg yonante bi moo tax yàlla jox ko martaba bi ba ñu ngi di jóge fu nekk di ñëw ci moom yow moo leen kataballaahu tabaaraka wa taala ay na anna baytallahi haram tarfaxul malaayika ilaa Touba li nga xam ne moo nekkoon Makka ak Madina suñu borom andil na ma ko Touba waaw kon loolu war na képp ku jóg bay dem di màggali nga xam ne bul jàpp ne dangaa dem di voyage nii rek waaye dangaa dem ngir jaamu gi yàlla waaw comme li nga wax léegi nag nga xam ne mën ngaa dem ba ci jumaa ja bëgg faa toog di lu ne nga lim ko boo jógee fii ci ngay fas li nga xam ne moom ngay def moom ngay bëgg jumaa ndax suñu borom liñ naan li mu li na ma wax maanaam bi ñu yaati waaw li ki yéene yi rek la suñu borom di fay waaye boo jógoon di dem façon dara dem ba yegg bëgg faa toog jël temps lu ne nga def ko fa dafa doon barab yoo xam ni doonul yenn temps bi waaw la ngay buntu jumaa gi sax boo ko taxee fas la nga bëgg sëriñ bi yëg waaw sëriñ bi kon li am solo rek mooy yow mi war a waaj bay dem di màggale nga xam ne da ngay jaamu ci yàlla fas li ngay fas dem boo demee dañaanoo ko suñu borom sëriñ bi moom li ci xolee la gën a xam li ci jëm ndax nit daan na waaji këram ñëw ba ci moom am lu ma fas ci xelam ñëw sëriñ bi tontu ko te du ko wax kon li nga wax noonu la demee sëriñ bi nag gisatuñ ko ci zaahir waaye moo ngi fi waaw du fi jóg sëñ Tuubaa moom moo ngi fi comme ni ko sëriñ Saliou Seck di waxee naan kenn du dem ci barabu sëñ Tuubaa di naan ko yàlla na la yàlla yërëm ko dem sa soxlaa la fa yóbbu kon kooku jógu fi waaw néew na koo gis muy toog ci web sëñ sax di ñaan di yéene dara sëñ bi lu mu ñaan ci boppam la ko jëm loolu nag li muy firndeel mooy sëriñ bi moom maanaam soxlaalul kenn dara li mu war a am lépp liggéeyal na sunu borom ba mu fayee ko waaw kon nit ñi ñooy daw di uti ci moom waaye moom nekkul ñu koy sàkk ci moom dara ci kenn dara kon loolu na doon pas-pas boo xam ne bu ñuy yóbbaale la ba ñu demee mbooleem li ñu yéene moo xam tawati xol yeeg tawati yaram yeeg wërsëg yeeg yëpp suñu borom yëggiwal ñu ko ba kenn ku nekk ni nga ko bëggee nga amee ko noonu waaw màggal gi attan na lépp attan na lépp wallaay noonu la ñuy ziare nga xam te ne moo di suñu Saliou Seck moom it dama koy ziar sama daanaan li ma koy waxee su ma ko waxee mu ne ma soxla ba loolu ay dóor la man ko wallaay dóoruma la Seck macha allah dangaa xam li ngay wax nag dangaa li ki ngay waxtaane dafa neex a waxtaane ba saa boo jëlee micro di waxtaan si moom rek lépp loo wax rek macha allah day neex a dégg kon maa ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Saliou moom it mi ngi jàpp bu baax ci li nga xamante ni moo di réveil matinal bi ak yenn yu bari yoo xamante ni dama koy yittewoo ndax jàpp naa ne boo fi toogee tey jii di ci grâce à moom la jëmmam ji la moom mi nga xamante ni OF macha allah yaatal liggéey bi ba mu yaatu kon dañ koy sant bu baax sëñ Saliou di ñaan suñu borom yàggal ko fi mu yàgg lool kon sëñ Fallou xam naa yow dañ lay bàyyi rek nga bégalaat ñu rek ci beneen xasida rek bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa qad ayasu minni bila taslitin shay'an
منه على شيء مني أبدا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أياس من الله إن جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أياس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أياس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نبى لخير الله قبل في النري بأهل بدر العزود كالدري نبى لخير الله قبل في النري بأهل بدر العزود كالدري نفع لخير الله في النكار كل أذى لي جرع مكار حلمني رحمن في سفينة بأنني قديم ذي المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أصحب أن الله في كرم مسا خبل بارزي وعني غلبزا دهاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عني تساومي يزر للمنى لدى لبرولي ما خان لي ما خاب عن كل ولي لي خان أهل بدر نصودا ملسس الواسية والعسودا يقود لي حيث أكون الله تفسير الله إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأهل الجنبى لله قد وصلت عند قلبى وسانني حما يجر البلوى كتابتي حبل لدى البحور كفر آياتي عيال المرار كتابتي حبل لدى البحور كفر آياتي عيال المدار حلمني حليم عند ساخرات بما يشاء وكفاني الكافرات لم يلعني عند البحور المخرخات داح لخمر أو دواء الفاسخات يسر للجميل عند المهلكات ما سانني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات خادت لكالكلي ردا وساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله إله لي زعرت عند ذوي الملاعي لم يلوني عند ذوي الخمار سوى ردا باخ
له أمور دارني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند سوي الإزاك من خاد لي إليه بالإدراك ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي مغل توبا بيتنا غورنور كروك بمي بور di yóbbu gor saaw màggalu Tuuba bett na góornoor keroog ba muy buur di yóbbu gor saaw góor ñëpp a doon jooy ca mool doo ba naa wooy liggéey di ay xamee na Bamba jëlele sam réew yët la yeneen réew sëñ Bamba wër ba jaaxle teew delloo si Bamba jëlele sam réew yët la yeneen réew wër ba jaaxle teew delloo si Bamba ñibbi si gaa neex keroog la mer jeex góor ñépp a doon géex di santu gor sa keroog de maam seex bég na meram jeex lamp borom baax moo yanu gor sa Cheikh Sidi Anta keroog la sant naqar wa gent ngir Bamba gor sa Cheikh Sidi Anta borom Daaru Salaam maami soxna Buri Mbakke keroog la sant naqar wa gent na ngir Bamba gor sa murit bu doon jooy bég na meram saay ñépp di laay laay di teeru Bamba keroog Birahim bég na te am ndam maam Cerno Rusul moom keroog fa gor sa sëñ Bamba boo demuloon Ndar dun jóg ci tar-tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu boo demuloon Ndar dun jóg ci tar-tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu yaa dem ba mool wit nu teg la kuy tiit te yow masuloo tiit doo dox di gestu yaa dem ba mool wit nu teg la kuy tiit te yow masuloo tiit doo dox di gestu sëñ Bamba jaaxal nga xutbu yow yaa bindi gës bu yaa juboog rabbu yaa jara gestu ba géej géej buusu te doo ko gestu ngoromboon xawsu yaa jara gestu ba géej géej buusu te doo ko gestu ngoromboon xawsu yàlla la gestu bu kaso ba doon tey Badar ja doon tey donga yi dee tey mbaa doo fi weesu ba gaayey lox yow ngay wax ca kaw yow ca biro Ndar yow ngoromboon xawsu bu kaso ba doon tey Badar ja doon tey donga yi dee tey mbaa doo fi weesu bu nag wa doon tey Badar ja doon tey tubaab ya dee tey mbaa nag wa feesu bu bata ba doon tey machine ba day fay donga yi dee tey mbaa doo fi weesu bu géej ga doon tey tefes ga fees tey donga yi dee tey mbaa géej ga siisu sëñ Bamba buñ lay nuroo leeg kuy tëdd ci néeg
sëñ Bamba yow taloo nekk romb nga xawsu xaadim rasulullahi buñ leen roole kuy tëdd ci nekk maami Seex Muntaxa talul nekk romb na xawsu gaaña fi jaaroon yàlla mayoon leen mësuñu laa seen taxul nga gestu nabi nga daaway bam wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu nabi nga daaway bam wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu. macha allah xasida gi neex na olofal gi neex na macha allah xol yëpp sedd daal bég nañ daal màggal gi daal taw féex la daal soxna Fatima daal. màggal gi kay soxna Ruba maa ngi lay xamal leen de nga gis ku daanu jël bala ngaa dem de. léegi fi mu ne nii balaa ñoo départ saabu xawoon naa kii dama doon ragal jaxase fii nii rek Lamine di ma indil problème. waaye xawoon naa bu teggiwul tànkam de di nga gis ku daanu fii jël du bala moo màggal bala moo dem Tuuba. macha allah yàlla yàlla baat bi. amiin neex na lool. neex na lool sëñ Ba muy mel man dama am benn question bu mooy posé à chaque fois ndax dañoo gis ne sëñ Bamba donte kenn du moom comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee ni mel ni Bamba faat na waaye roy koy kooku des na koo mën a rek comme ni nga waxee ñu gis ne xat-xat yi li mu metti mu tar lool métti di métti tar ci la sëñ Bamba gën a mën a sante ki nga xamante ne moo di suñu borom gis nañ ko bu ñu demee ci géej gi métti woon na lool waaye ci la gën a mën a muy gën a métti muy gën a mën a sant ñu gis ni àdduna dem foo xamante ni toll foo xamante ni nit ki bu méttee rek day xuntu lu tax ma am lii lu tax ma am lii lu tax man melu ma nii lu tax nangam ma nii lu tax lii di man dal nangam da ngay xuntu ba mujj gi sax da koy mujj mel ni kuy xuloog suñu borom mel ni ku koy mere te mu waroon a doon na ko sëñ Bamba defee muy métti ngay sant ba mu neexee nga mën a sant. dëgg la waaw wallaay moom sëñ Tuubaa dane man nit ñi bu leen yàlla mayee dañuy sant bu leen xañee ñu muñ waaye nee na man moom du ma def noonu nee na bu ma yàlla mayee damay sant waaye su ma xañee damay sant ba noppi door a muñ ndax nee na li tax may sant door a muñ mooy bi may xañ danee malaaka mi xañal Ahmadou Bamba nee na sama tur woowu mu tudd ci laa koy sant ndax kon mi ngi may bàyyi xel te li nga wax léegi ne du yokkat du ne fi ne nattu bi bi ko suñu borom wàccee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko li gën a oyof ci metti lu mooy nga ne rek boo ko defee moom natt bi dañ koy xaaj ba pare dañ lay alak koo àndal waaw ne ko ak dégg rek bu la jamee nga sa xol yëg ni lii metti na rek yow li nga doon ut doo ko am ba bu fekkoon da nga koy ñàkk sax mu yem ci day neex waaye dañuy boole dañ lay day say mbir day yàquwaale waaw nee na boobu suñu borom sàkk na malaaka yi moo xam ni moom rek a tax mu sàkk ko jox ko këyit gu weex taal ne ko li ma bëgg mooy natt buñ ko teg bu ko yëgee ci xol bi rek wala laa ñu tudd ko rek bindal waaye suñ Tuubaa nee na suñu borom de dimbali na bi mu ñëwee dana mag ni suñu borom de dimbali nañu ba dem nañu ba ñëw malaaka moomu noonu mu indee ak këyitam mu weex noonu la ko delloo waaye bindu dara kon sëriñ bi moom day kenn fi mu ne li ñu naan suñu borom lu ne am na ci lu nekk yonent yi am na ci lu bari xut bi yëg wàllu yëg li waaye suñ Tuubaa kenn la ci am waaw te li may gën a jàpp ci mbiri sëriñ bi mooy su ma xoolee li mu daj bu doon intérêt boppam a tax nga ne moom loolu mën naa nekk ndax nit ku ne looy dox lu ne sa intérêt bu ca nekkee mën ko gis waaye loolu ñun suñ mbir a tax suñ bopp a tax coono yooyu mu daj yëpp ñun ñoo tax kon nag ñun ñi nga xam ni moo tax mu daj loolu war nañu delloo ko njukkal nag mooy ñu nekk ci loo xam ni ku nu gis xam ni taalibi Sëñ Tuubaa nii rek la war a mel waaw ci moo xam ci fànn yëpp ci ak baax ndax suñu yaakaar tey ak ëllëg noonu rek la meloon Sëñ Tuubaa kenn du moom kenn dabu ko waaw buñ génne woon ci ay kéemaanam wala ay xar baaxam wala ci li mu def yam ci métti yi daal ci moom te mu waroon koo mën a jàmbat rek génnewuñ xasida yi mu bind génnewuñ li mu daj génnewuñ ñi mu defar génnewuñ ñeeñ waaye jël loolu rek doo ci gis moroomam waaw doo gis moroomam ci kaw ni mu mën a muñee ay nattu waaw kon kenn ku nekk koo xam ne ab taalibeem nga war ngaa mën a muñ xam ni ak lu mën a am lu la mën di dal ak lu mu mën di doon
nga barkeeloo ko ci muñu sëriñ bi waaw nga barkeeloo ko ci muñu sëriñ bi waaw te suñu borom daf ne ànd naag waaye muñ yi waaw waxut ànd naag kenn ànd naag waaye muñ la wax kon muñ ci la lépp nekk muñ dafa bokk ci nat nangu ab dogal waaw ndax fekk yaa ngi muñ rek li yàlla dogal mi ngi lay neex ndax dañu naan ki nga xam ni lu mu def neex na yàlla ak ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko ëpp martaba nga xam ne moom lu mu def rek yàlla neex na ko neex na yàlla nga xam ne moom lu mu mën def rek kooku yàlla neex na ko moom waaye nag li martaba bi gën a kawe mooy ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko ndax yàlla moom lu ne mën na koo neex dara dérangé wu ko moom moo xam nga def lu baax wala mu bañ ko muñ loolu yokku ko ci martabaam dara wala ci màggam bi dara wàññiwu ko ci dara waaye nag yow jaam bi nga xam ne lu yàlla def mu neex la loolu mooy fi sëriñ bi nekkoon te nag fekk ko fa dootul yomb waaye nag nu jéem suñu kéem lay kattan kon Sëñ Tuubaa bu ñu xooloon ni lu mu rawee nit ñi jël benn point rek muñ rek mën na cee raw ñëpp sàkkantumaa xasida yi mu taalif te booy gis xasida yi doo gis benn mbind mu xasida boo xam ni da ngay gis mu taalifee ko wayee ko noo xam ni da nga ciy yëg ni am na lu ko naqari te bi mu koy bind lépp ci ay conséquences la nekk waaw ci ay tartar yu doy waar waaw waaye doo gis ci menn mbindam ba nga yëg ni fii kat sëñ bi bind na waaye xam naa fii dafa nekkoon ci jafe-jafe wala ay métti moo tax ma bind lii waaw li mu bind nii ku nekkoon ci néegam ànd ak dalam am ay BM lépp mu am ko toog dal moo ko waroon a bind waaw waaye ku nekk ci jafe-jafe ci juróom-ñaari at yi nga ànd ak tubaab yi yëpp balu teg ci seen loxo nga nekk waaye teewul bés bu nekk yaa ngi bind ci yonante bi bind ci sunu borom génnul foofu ndax salaatu sitta matihi sitta taatihi batamaati saa yi ci la nekkoon kon mbooleem taalibe sëriñ bi foofu rek lañ war a teg suñu bët ba daal kenn du gis am murit di ko xeeb tamit jaar ci yow waaw Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo xeeb ndax moom ku yàlla di way ku yàlla di tàgg yonent bi di la tàgg yonent bi di la sagoo malaaka yi ñëpp te loolu leer na ñi nga xam ne ñoo am bëti xol te seen xol leer ñëpp ku sa xol leer rek nga xam ne am nga dara ci yàlla nangul nga sëriñ bi kon moom ku nekk ci moom booy jéem a tàqal yow yaay tàqal sa bopp nag waaye sëñ moom kenn mënu ko tàqal waaw li sëñ Abdoulaye naan Sëñ Tuubaa bari ko ci mbartal la dañ koy teg sa loxo rek mel ni yaa koy puus waaye boo ko bàyyi tam mu dem loolu ci la murit yëpp war a nekk waaw loolu daal yàlla na sëñ bi saxal ci macha allah am na solo fexe ba doon ay ambassadeur u Sëriñ Tuubaa loolu dafa am solo kon Fatima jàpp naa ne ni ko góor yàlla yi di wormale di ko defee ba ku leen gis rek gis ak murit ci ñoom ci seen i col ko waaye ci seen i jëfin ci seen i nàngam kon jàpp na ñun soxna yi war nañ koo mën a bàyyi xel bu baax bu fexe doon ay ambassadeur su ki xamante ni moo di soxna Jaaratulaahi. soxna Ruba foofu nga dugg am na solo loolu ndax bu jugee ci warma yi nga xamante ne moom lañu war a yóbbaale ca màggal ga su dee bu weesoo loolu yëpp sax dañoo waroon a warma bu yàgg warmaal suñu bopp warmaal suñuy lépp rek waaye nag comme que Touba mënuñoo tudd ku ko moom tudd keneen Sëñ Touba moo ko moom keneen moomu ko xam nga dëkk boo xamante ne rek ne kii moo ko moom nga xool ba ci biir mosoo dégg histoire kuñ ne la Sëñ Touba moo ko moom ak diw léegi nag sañ nañoo wax ne war nañoo lépp luñ fa war a def war naa neex borom dëkk ba léegi nag teg nañ fi ñoo xamante ne ñi ngi koy saytu ñooñu ñëpp nag fi mu ne nii képp koo xamante ne yaa ngi fay dem bëgg a def nag neneen lu dul noona mën nee na defi noonu te ñoom itam tegguñ seen tànk benn yoon dañoo taral mbir yi ba nga xam ne fi ne nii mees sax boo ko tegee nekk sa kër àtta nañoo dugg ba ci biir kër ga ndax kër ga sa baay ko moom waaye dëkk bi Sëñ Tuubaa ko moom léegi nag ñi nga xamante ne ñoo jóge fii di màggali ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci dëkk ba lillaay wa rasuul nañ ñu dimbale te yàlla rek tax ñu warmaal suñuy cër ba nga xam ne lépp loo xamante ne si tere nañ ko ca dëkk ba bu ko fa kenn yóbbu bu dee dëkkoo fa yow boroom dëkk ba nee na lii bëgguma ko boo fay ñëw xanaa sañ ngaa bàyyi la boroom dëkk ba bëggul ngir nga mën faa ñëw dem nañ ba nga xamante ne jumaa ji am na ñoo xam seenu dëgër bopp egg nañ ba ca jumaa ji yóbbu fa lu ñuy tere nga xam dañ lay toroxal sëñ bi dindi ko ci saasa kan moo ciy mën dara ndagam waxoon nañ la ko avant ngay ñëw lépp loo xamante ne si yaa ngi ko fa yóbbu da nga xam ne nekku fa yow yaa gën a xam ne lii dëkk ba duñ ko fa nangu boo ko fa yóbboo tam dinañ la toroxal léegi nag balaa nga faa yëgg ngay góorgóorlu ba lépp loo xamante ne si bëgguñu ko nga bañ ko faa yóbbu ndax kat ni ko suñu góor yàlla yi di ko defee
sàmmook li nga xamante ne ñu ngi ko fa digle ak li nga xam ñu ngi ko fay tere. dem nañ ba jigéen ñi dañ daan ñawlu ay caaya ak ay baylaat ak yëpp di ko fa yóbbu. waaye nag dem nañ ba lépp loo gis lu mu taaru te yiwuwut ndax góor day sol coluñu góor jigéen di sol coluñu jigéen. tere nañ ko fa ak lépp lu aju ñu moom yi nga xamante ne si dañ ko fay tere bëgguñu soxna su ko fa yóbbu bu leen ko fa yóbbu. fantak mèche ak lépp loo xamante ne si daal yiwul bu ko fa yóbbu ndax dëkk ba day dëkk boo xamante fi mu sell bi mu àndal sax sëñ mënuñu koo xam. da ngay jàpp ne boo fa yóbboo lu bon da ngay bonal dëkk ba doo bonal dëkk ba de sa bopp nga yàqal. ndax dëkk ba na muy mel na ko ba noppi te lenn lu ko mën a bonal baa nga ko yàq amut. mënoo toog fii nag di tiitaroo sëñ bi di sagoo sëñ bi foo waxee ñu ne murit baa ngi nii te boo fay dem def naka sudul noonu. ay jëf ay kàddu day yamook ay jëf. ak jëmm day yemook ay jëf ndax boo waxee ñu ne murit nga war ngaa xool bu baax buñ la xoolee nag lan lañ war a gis ci yow. loolu yëpp nag sëñ bi dañ ko war a teel di soñña bu baax a baax di sama classe bi nga xam ne dañ koy faral di fàttelu ñu ci bàyyiwaat xel bu baax. ndax lu ko may boo fa yéegee bu soobee yàlla di nga tàggoog loolu. di nga ko dindi ñuy ziar bu baax ñi nga xam te ne ñoo ne waa Safinatu Aman sax ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo foofee nga xamante ni moo di Touba ak waa Xidmatul Xadim ñoom it ñu ngi fa di amal liggéey bu am solo pour surtout waa Xidmatul Xadim ñi nga xamante ni bi sabar gi tàmbalee ba tey ñoo nga ca li nga xamante ni moo di mbalem Touba ma nekk fa di bale ak waa Touba ca kanam ñoom it nekk fa di def liggéey bu am solo li nga xamante ni moo di assainissement bi moom jàpp nañ ndax gis nañ taw bi yi fi ñu fa jot a taw Touba waaw doyoon na waat ndox mi bari woon na fa lool sax waaye amal nañ ci taxawaay bu am solo ki ko njëkk nag mooy le premier magistrat de la ville ki nga xamante ni mooy lépp mooy sécuriser mooy lépp dëkk bi muy Al Muntaha moom mi nga xamante ni yëkkati na juróom fukki million def ko ci loolu mooy wane ne dëkk bi sama dëkku maam la kon bu defar dee jot man maa njëkk a defar loolu la ñu tàmmal loolu la ñuy à chaque fois acte yu noble yooyu noonu la ki nga xamante ni moo di Sëñ Muntaxa di teg ngir murid yi gën ci bàyyi xel xam ne yoonu Sëñ Tuubaa yoonu jëf la waaye du yoonu toog di wax rek di nangam man murid laa man nangam laa jëf gi da ciy am solo ndax jëf gi mooy taaral yoon wi mooy tax yenn yu bari suñ ko bëggee ñu am ko kon ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay bu rafet di ñaan suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay rek ba jumtukaay yeeg matuwaay yi nga xamante ni lépp yéen a koy soxla rek yàlla suñu borom gën di jottali bu baax may ziar nga xamante ni nag moo di Sëñ Xaadim Kase di ko ziar di ziar fédération des daayira de Touba Notaire ak li ko wër di leen ziar bu baax di leen ndokkeelaat seen bés bi ñu amal démb am na solo lool jàpp naa ne démb moom Notaire ak li ko wër moom sax na sàpp démb ak Sëñ Touba ndax xasida yi moom waaw dundal nañu ko fa bu baax ak li nga xamante ni moo di sikkar si neexoon na lool sax Lamine xam naa ne dañuy dem fi nga xamante ni moo di régie rek jëliwaat suñu publicité teelu soit si plateau bi incha allah laata ñoo tàggoog ñi nga xamante ni ñooy suñu invité yi suñu ndaanaan yi macha allah soxna Fatima ak ki nga xamante ni moo di sëñ Fallou moom ba mu fi toogee ba tey moom xam naa ne moom waxtaan wi neex na waaye njàng mi dara dàq ko kon dañuy jël publicité rek dellu soit si plateau bi incha allah. أنت ربي وكنتني بودادي فقصوني لجنة بمدادي أنت ربي وكنتني بودادي فقصوني لجنة بمدادي Studio Groupe Informel Formel vous présente ses services. ISEP Sarl, Bawol Investing, Afro Agro, CAD et GD Sicar. ISEP Sarl vous propose les produits suivants. Glace à écailles avec une production de plus de 20 tonnes jour. Produits d'étanchéité en liquide et en poudre. Produits d'étanchéité membrane en bitume. Produits de drainage et de protection des constructions comme toiles et autres. Produits cosmétiques fabriqués en Allemagne en partenariat exclusif avec la société allemande Burnes. Fabrication de chambres aux caisses isolées pour garder le froid ou la chaleur avec un nouveau isolant développé et fabriqué en Allemagne. Fabrication de sacs, tentes, bâches. Équipements et services des aéroports. Montage, maintenance, pièces de recharge. Nous avons réalisé l'installation du système de convoyage des bagages pour ces aéroports énumérés ci-dessous. L'aéroport international Entebbe en Ouganda,
le nouvel aéroport international Blaise Diagne au Sénégal, l'aéroport international Félix Houphouët. Nous avons aussi fait le Afro-Agro, une société agricole spécialisée dans le domaine de la culture arachidière et le meringue. CIAD destiné à la location et GD pour le transport. Et enfin SICAR spécialisé dans la vente et la distribution du riz, en gros et demi-gros partout au Sénégal. Pour tout renseignement complémentaire, veuillez contacter nos services au 33 971 52 92 ou le 77 152 90 20, 77 152 90 17. Recommander ISEP Sarl, c'est recommander la qualité pour l'Afrique. xamante ni ñu ngi ci fi nga xamante ni moo di diwaanu Diourbel ci foofee sa Njaaréem di def liggéey bu am solo nekk ay ndaw ñoo xamante ni ñoo ngi liggéey jëmale ko ci li nga xamante ni moo di seen développement réew lépp lu ñu bëgg rek mooy dëkk bi développé waaye rawatina fee nga xamante ni moo di Louga ñuy ziyaaraat ki nga xamante ni moo di borom saretu mbaam bi moom ñu ngi koy ziyaar bu baax di ko jox wàcc waayam moom mi ngi def liggéey bu am solo ndax mi ngi def créateur d'emploi la di jël ay ndaw di leen jox ñuy liggéey ndax ku ne gis na ne xëyum ndaw yi ni mu ñàkkee ci réew mi ni mu méttee mais moom daa jël ay entreprise am rek teg rek jël ndaw yi ne leen kaale ñu liggéey lépp rek nag ngir jëmale li nga xamante ni moo di réew mi kanam ndax ñu ngi am produit yu baax a baax ñu ngi ko fay li nga xamante ni di ko defal li rawatina li nga xamante ni moo di riz salam bi gis nañ dañ koy defee xam ne fu ne lay dugg étape bu nekk ceeb bi dina fa dugg ba li nga doonee li nga xamante ne ci lay nekk ba ñu mën koo consommer ko te du am benn effet secondaire dina neex naa jàllale waaw amul boo ko lekkee da ngay reesal ci saa si li nga xamante ne nag moo di seen produit cosmétique yi tamit yéen a ngi koy gis ci table bi nii mu ngi nii ci li nga xamante ni moo ñu accompagner ñoom it macha allah teint bu rafet la lay jox boo bëggee am teint bu yànj bu rafet comme ni ko soxna May di waxee da nga ñëw fi nga xamante ni moo di Studio Group ñoom boo ñëwee seen produit cosmétique yi bu ñu la jaayee produit rek di nga am teint bu yànj bu rafet macha allah kon sëñ Fallou xam naa yow dañuy dem rek rëcc rek seetaani clip li nga xamante ni def nga ko muy maanaam rajas bi nga ubbee sànq jëmale ko ci xas de bayit bi nga xamante ni moo di sëñ Mountakha Mbacké digle muy ñu koy jàng ñu dem rek seetaan ko del suwa si plateau bi incha allah. أنت ربي وكنتني بودادي فكسوني بجنة بمداد أنت ربي وكنتني بودادي فكسوني بجنة بمداد بسم الله الرحمن الرحيم من سن خير الله يهني أو يضر فساك في الدارين سوكد والدر من سن خير الله يهني أو يضر فساك في الدارين سوكد والدر من سن خير الله يغني أو يضر فساك في الدارين سوكد والدر الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان وسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان وسودان الدر والنفع من الجبار
laysa min alfujjaari wal abraari adduru wa nafa min aljabaari laysa min alfujjaari wal abraari adduru wa nafa min aljabaari laysa min alfujjaari wal abraari adduru wa nafa min alwahaabi laysa min al-axdaari wal ahbaabi. mooy li nga xamante ne moo di xasida bi sëñ Fallou ubbee sànq li nga xamante ne jëmale ko ci bayit bi sëñ Fallou lu waral nga jël ko def ko rajas ngir baaxee ko li nga xamante ni moo di askan bi. waaw li waral loolu mooy ginnaaw sëriñ bi daf ko digle ñu koy jàng suba ngoon te yàlla dogalul xam naa ñëpp mën a jàng ma ne naa ko def rajas ndax nit mën na ko am na ñoo xam seen xel neex na bu ñu ko dégloo sax mën nañ koo mën ma ne naa ko def bu ko defee yaatal ko ci mbokki taaliba yëpp bu ko defee ku ko mënut di jàng itam suba ngoon di ko déglu suba ngoon ndax ndigal la sëriñ bi la te ginnaaw sëriñ bi booleel nañu ci ñi nga xam ni ñoo yëkkati xasida yi waruñoo toog rek di seetaan war nañu li tax sëriñ bi tànn ñu ba wala ñu ci ñu fexe def ay points yoo xam danañ xam sëriñ bi kat dina xam ni boole nañ ci waaye ñun tamit boole gi ñu ci boole neex na waaw ndax mbir moom li naan ku yokkut ku ne ci mbir ku yokkut rek yaa wàññi war nga fekk loo bokk ak seen nawle ñëpp di ki nekk ñëpp di góorgóorlu ci ñu fas ñu defoon ko nag ngir liggéeyal ki sëriñ Tuubaa ngir yaatal ci tamit digalul sëriñ bi ndax murid yëpp jot nañ ci waaye ñun itam comme ni ñu koy waxee rek bëri ko ci mbartal la ko téye mu dem ko téye mu dem waaye ñu dugal ci suñu loxo rek di ñaan ñu am ci ngërëmal sëriñ Tuubaa te bokk ko mbooleem taalibe sëriñ Tuubaa yëpp rek amiin waaw amiin macha allah yàlla nañu ko bokk ñun ñëpp rek suñu produit yi nag yi nga xamante ni moom moo ñuy accompagner ndax ku xam jigéen xam góor yàlla yi xam ne peau dafay soxla li nga xamante ni moo koy dundal di ko naatal di ko jox éclat te jàpp nañ ne nag yi nga xamante ne nag moo di suñu produit xam ne glycoside la di ay produits yoo xamante ni ce sont des lotions yoo xamante ni dafay baax si yaram day dundal yaram day dundal lii ndax peau dafay dund day dund soxla na li biir di soxlaa lekk wala nangam peau bi tamit noonu la soxlaa loo xamante ne moo koy dundal donc yii doon ay produits yoo xamante ne bii lait de corps bi la daf koy dalay jox une éclat boo xamante ne nii macha allah boo ko utiliser muy ci góor wala ci jigéen savon baa ngi nii moom tamit macha allah boo ko dee sangoo da ngay gis ne sa yaram bi dafay am tamit éclat bu baax day nooy te boo ko sangoo pare lépp luy impurité rek ak lépp luy saleté loo xamante ni lu yàq peau la rek da ciy génn ba set wicc kon moo ngi nii képp koo xamante ni bëgg na ci rek boo contacter li nga xamante ni waa Studio Group ñoom loo ci bëgg rek quantité boo ci bëgg rek di nga ko am lii tamit di nekk suñu produit bi nga xamante ni Chifaay poudre la ñu ngi ko defee à base li nga xamante ni moo di nepp ku ne xam na ne nepp nag lu ne lay faj ci li nga xamante ni moo di àdduna bi moo ci wér-gu-yaram lépp la ci faj ñu defee ko nii muy loo xamante ni daal muy diabète ak muy ballonnement muy xeetu jàngoro yooyu xamante ni sonal na nit ñi boo ko utiliser rek dina def effet yoo xamante ni di nga ci sant bu baax ba di nga bëgg ñu dolli laat la ci nga dem jëndiwaat ko ci ndax lépp naturel la ndax buñ nee bio rek dañ naan bio rek waaye duñu xam bio bi nu bio bi nag bio bi nepp la nepp bi nga xamante ni dañ koy bay fi nga xamante ni moo di sunu réew ñu ko fi utiliser mu nekk plante naturelle yoo xamante ni am na njëriñ bu baax a baax si li nga xamante ni moo di askan wi waaye am na njëriñ bu baax li nga xamante ni moo ñi nga xamante ni dañuy am yenn feebar yenn jàngoro yi ci seen yaram bu ñu ko utiliser danañ ci gis tawfeex bu baax. Fatima ñu ñaata ngay commandé si diw bi. xam naa dañ ma ci indil benn kii rek loo xam dama koy séddale. danga koy séddale ci gars yi. dama koy séddale waaw noonu lu baax moom boo ko amee moom danga koy séddale danga koy tas bul ko jël yow kese di ko bokk. waaw bañ koo téye yow kese di ko utiliser danga koy tas gars yi ñëpp di ko utiliser ñëpp di ci gis seen bopp ndax macha allah. teen bi moom xam naa ne moom est-ce que du yow moom ngay diwoo sax si perte yëguñu ko
ba sax dafa doon bañ a wax nag mais comme que wax nga ko moom. waaw noonu la dañ ko doon bañ a tudd. xaaral ma ko doon bañ a wax sama secret la moo tax. secret la waa. di bu baax la macha allah. macha allah baax na loolu am na tawfeex bu baax a baax taw leen jëndi ko di ngeen ci gis njariñ bu baax a baax a baax a baax xam naa rek ni nekk ci li nga xamante ni moo di cuppaandaw gi ci jeexital gi bu ñu sañoon moom du jeex dañuy yaatal ba mu gën a yaatu ndax ki ñuy waxtaanee moo ko jar waaye it xasida yi jar na ko ndax saa boo yëkkati sëñ Fallou rek suñu xol yi dafay sedd dañ ciy bég bu baax kon yow Fallou mi moom baaru fi gëj. sëñ Fallou du fi géej sëñ Fallou téye naa ko léegi bokk na désormais bokk na ci équipe bu réveil matinal soo paree boo génnee da ngay signé soo signé fële ne accord bi mat na léegi équipe bu réveil matinal saa soo ko sentiré rek saa soo bëggee rek kër gi moo ngi ni yaatu la kër sëñ Bamba la kër Cheikh Ibra la ndax Touba Allemagne TV day tàmbali daa tàmbali sëñ Touba waaye yem képp ci sëñ Touba sëñ Touba Cheikh Ibra donc moo ko ñor ci loolu la ñuy dox ci loolu la ñuy woo rawatina ki nga xamante ni moo di Cheikh Baye Sidi ci loolu lay dox ci loolu la ñuy woo donc ñun ci loolu rek lañ mën a nekk kon saa boo ko yittewoo rek saa bu la soobee rek yow boo ñëwee fi nga xamante ni moo di boo ñu woowee rek bu la neexee sax bul woote bu la neexee sax betteel jékki-jékki rek ubbi buntu bi rek yegg si rek yëkkati xas léegi sa kër la def ko sa kër bég nañ lool ci teew bi nga xamante ni teew nga ko fi waaw kontaan nañ ci lool di santaat bu baax a baax tamit sëñ Saliou Seck ci jàppandal bi ñu jàppandal say ñëw fi waaw noo ngi koy ziare baax sëñ Saliou moom sama xarit la sama wóllare la maag moom samedi ak dimanche la ñoo bokk benn néeg suñu borom féetale ko muy waxtaane sëñ Tuubaa féetale ñu ci xasida yi ñu dalee ànd léegi yàgg na lool ay at yu bari la waaye dara mos see ñaaw muy ku baax ko ñàkk ki ñaan suñu teewaay fii ci moom la ko yàlla jaarale muy nit ku baax moo ngi koy ñaanal ci barke borom Tuubaa waxtaan yi mu nekk di ci waxtaane sëñ Tuubaa di yaatal liggéey bi yàlla na ko sëriñ bi defal ndam ba mbooleem li mu ci yéene lépp suñu borom defal ko ko ci barke sëñ Tuubaa am nañu mbégte lool tamit ci kër gi ndax Touba Allemagne moom télé murid la foofu la ñëpp di bàyyi xel ñoo ngi ñaan li ngeen ci yéene yàlla na leen ko sëriñ bi defal ba fi ngeen yéene liggéey bi àgg fa yëpp màgg fa ci barke borom Touba bokk nañ ci ñun ci biir la ñu nekk waaw comme ni nga ko waxee jox nañ leen ci suñu bopp lépp lu ngeen di taxawal rek tam jëm sëriñ bi bu nu ko yëgee danañ ko ànd ak yéen ñu ànd ci liggéey gi sëriñ Touba waaw incha allah jërëjëf xam naa rek dañ lay bàyyi rek ba ñu waxtaan ak soxna Fatima mu tàggatoo yow tëj bi nga waajal nga xasida boo xamante ne nag ci nga koy tëjee dañu tàggatoo bi nga xamante ne moo di soppe yeeg ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax fi nga xamante ne moo di YouTube bi ñoo ñuy bàyyi xel ñoo leen a ziar bu baax di leen wax ne kontaan nañ lool ci yéen suivre bi te yeneen ñu koy suivre fee ci Facebook bi tamit bàyyi woo leen yéen a ngi suivre waaye tamit yéen a ngi partagé ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Fatima yow moom du ñu tàyyi di ko wax chaque jour rek plaisir lay doon si ñun ñu àndandoo ak yow ci plateau bi. dëgg la soxna Rouba maa leen gën a bég maa leen gën a kontaan maa ngi sant bu baax a baax sëñ Fallou bi seddal sama xol bi dama dul jooykat nag waaye xam naa ne sama xol bi seet na loolu wax dëgg yàlla soxna Rouba maa ngi lay sant bu baax yow itam di la gërëm yow moom danga maa bëgg ma bëgg la. loolu am na. loolu la yàlla def ñu ngi ziyaare aussi sëñ Góora Diallo ñu ngi lay ziyaare di la sant yow itam di la gërëm di ñaanal ñëpp bis bi nga xamante ne moom la ñuy waajal mu ànd ak mbégte ànd ak kontaante yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam lépp lu fa waaye nal yàlla na sotti lépp loo xamante ne si moom nga fas ba ngay dem yàlla na la ko yàlla jàpp anam bi gën a rafetee di leen soññaat bu baax li nga xamante ne noonu lañ fa war a demee ak li nga xamante ne loolu lañ fa war a nekkee waaw ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax di ci soññ suñu bopp dañu góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la bërëb ba soxla ak li nga xam noonu la bërëb ba yittewoo lépp lu fa waaye di yóbbu itam mu doon loo xamante ne si dina jariñ ñëpp doon loo xamante ne si lu xéewal gu yaatu lay doon incha allah soxna Rouba di la ziyaar yow tam bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp ñu ngi doon seetaan ci seen Touba Allemagne TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. incha allah di sant léegi ci del ziyaar bi nga xamante ni moo di sëñ Ahmad daal ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax moom it di ko jox wàcc waayam bu baax mel ne su ma demoon ba tëj moom te ziyaar mu ko du baax ñu sëñ Ahmed daal ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax sëñ Ahmed daal mu sëñ am sax ñu ngi lay ziyaar bu baax yow di la jox sa wàcc waay Fatima kon yow dañ lay jox dig daje rek comme ni nga ko waxee rek ba suba jàmm incha allah fii nga xamante ni moo di si plateau bi ñoo ngi santaat ñëpp sant ko loxum bégoon nañ lool kontaan nañ lool àndandoo ak yéen ndax da ngeen ñuy dooleel yéen a ñuy dooleel yéen a suñu fierté seen mbégte mooy suñu fierté seenu bànneex mooy suñu tawfeex saa su nekk da duñu tàyyi di ko wax fii nga xamante ni moo di réveil matinal saa su nekk ñu koy amal ay waxtaan yu am solo ñu nekk nag ci nga xamante ni moo di wàccaayu màggal gi
di ci ànd ay waxtaankat ak ay jàngkat yu am solo yoo xamante ne saa bu ñu yëkkatee seen kàddu rek suñu waxee lépp lu ñuy wax day neex suñu borom waaye day neex ñi koy dégg ndax ci xol lay jógee dellu si waat li nga xamante ni moo di ci xol kon dañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam lépp ci wàccaay màggal gi ngeen ànd ko soxla bu ay équipe am ci réveil matinal sëñ Fallou ay ca kàddu gaa ko tëjal. baax di profité di siyaare soxna Buri Mbàkke mi ngi fii ci cité Aline Sow di surtout maam Cheikh Anta di sama xarit di sama lépp di nit ku baax koo xam ni liggéeyal sëñ Tuubaa rek mooy yitteem maa ngi koy siyaare baax di siyaare borom këram sëñ Ibrahima ak mbooleem ñi nga xam ni ñooy waa daayira maam Jaara bi ñëpp rek soxna Muslim Mbàkke ma Allaaji Baara mooy muy sama xarit di sama wëllëre Sëriñ Fallou Bey asalem muy may taxaw loolu di ma jàppale maa ngi koy siyaare ak soxnaam soxna Fall ak soxna Xadi Diouf ak mbooleem rek soppe yëpp ñu ngi jàppale kon ñu tëjee xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi lañ ne la mujjee bind nga xaatimatu munaajaat te ku ko dégg xam ni sëriñ Touba amul morom kon ñu tëjee ko rek di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex barke borom Touba وعلمك ما لم تكن تعلم وسل للأخو من الأخ المبين وعلمك ما لم تكن تعلم وسل للأخو من الأخ المبين لخاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلخ علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلخ لم ينسى جالب النيران أو جالب النارين في الخسران لم يلني درر نار الدنيا وقت الزن الباخي بخير زنيا ملكني ما لم يبيع أني وخاد لي بقاءه بالمن كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني ما مماتا خنا نفوسا ولسواي ساخه تنفيسا إلى سوانا متياء الموت نا نفوسا كلها بفوتي لم تنني مخدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلا من موت نفس ما ناني جدلا ترسي عن الموت بقاء الله أبخاني الله لوجه الله كفاني باخي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا نفاني ولم يدورني ولا يدورني كل علي ولا ترسي عني الأمراض والممات بخا واسمي من السماوات علمني بخودي إلي البيت رافعا بالمردية لا سك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين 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 ننجوك تجيما ويا تجيما تكات تجيما سنتتي بامبا يودوكو نيخم سن بامبا مو داخ دانوي گم نبالé sun jom jox lépp bamba wax dëgg jot naa way bamba war na ndem jàmm am na nan tagg bamba sigil nga lislaam sëñ bamba ñii ñépp doo ñoom yow dongo yaay daam jaarama bamba faratina sunna yi bég na man doom ye bég na ci say xub bamba yaa sopp yonnen yaay waayu yonnen
yaa tagg yonnen ca géej ga Bamba yàlla la seere fa ñu la réere kabar yu piire ca géej ga Bamba yaay tagg yonnen ba nan min nan cey daaru min nan basiiru Bamba nan boole xol yi te boole tool yi te lamb poos yi jox lépp Bamba nan wàññi wax ji te yokk jom ji feddali jëf ji ci yoonu Bamba nan dolli jom ji te wàññi wax ji feddali jëf ji ci tooli Bamba fekk tool yi jeexul saa xol bi seddu laay jóobe waaxul ci tooli Bamba tool Bamba laay xëy moom dong laay bay ku nite buy bay tooli Bamba moo jara gontal saw fas ti ràmbal ngay tëb di njaabal ba ngoone Bamba sëñ Bamba jox naa la saa kër doom yaak sama jur yaay sama tiitar xol baa ngi Bamba Bamba dama saf nabi da koo saf lii tax damay jëf ci tooli Bamba fekk maa ngi dund saa xol bii du randu diraam di dangu ci tooli Bamba yaa sañ ci Daaru Salaam gey daaro yaa sañ ci daaro min na ni Bamba yaa sañ ci daaru ma naan cey daaru yaa dëkk daaro xuddoosi Bamba maam soxna jaara nong lay siyaara yaay maami baara may doomi Bamba yéen dendandoo leen yéen jugandoo leen yéen waxandoo leen jaajëfe Bamba jaajëf janay dal nay xumbu ni bal yaa mata àndal xéewal nga Bamba Alaaji Fallu yaay Sénégal Sëriñ Fallu dun la duwal wax ji la yaa ko leeral Seex Fallu laay Alaaji Fallu yaay Sénégal ay Mbàkke dun la duural wax ji la yaa ko leeral Seex Fallu laay Sëriñ Fallu yaa bari ay may nun soxla nan nga dinu may yow rekk yaay ki am pay Seex Fallu laay Sëriñ Fallu yaa bari ay ndam yaay sa tumooram maaram càppaacole di baayam Seex Fallu laay Sëriñ Fallu yaa bari ay ndam yaay sa tumooram maaram càppaacole di baayam Seex Fallu laay Sëriñ Fallu jaay nga njureel ga ca góor ga newoon Jurbel jënde taalu beeg njëggal Seex Fallu laay Alaaji Fallu jaay njureel ga ca góor ga newoon Jurbel jënde taalu beeg njëggal Seex Fallu laay Sëriñ Fallu yow ni nga mel ci bañ lu bon te du ko laal Sëriñ Fallu yaay Sénégal Seex Fallu laay Alaaji Fallu waaju ko bañ kooko añaante moo bon yow rek ki fonko aw gani Seex Fallu laay jaay na njureel ga ca góor ga newoon Jurbel jënde taalu beeg njëggal Seex Fallu laay أنت ربي ومنذري بودادي jekku ko ci zahir ak ci baatin ba kenn ku nekk rek yéene ji nga am ci màggal gi suñu borom defal la ay tawféex ba nga def ko ni nga ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa noo ngi bëgg baax di am mbégte tey ñaanal mboolem ñuy seetaan télé bi ñëpp suñu borom defal leen tawféex defal leen jàmm ak sutura ci barkeb Sëñ Tuubaa te def ko ci réew mi barkeb Xaadim Rasuul أنت ربي ومنذري بودادي فقصوني لجنة بمداد أنت ربي ومنذري بودادي فقصوني لجنة بمداد أنت ربي ومنذري